dal leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi waajur bi làkk lu ëpp juróom-ñaar fukki at moom nag la daal di doomam mujjee faat ci coowal fukki junni gannaaw ba doom ji daal di àbbee baaji lu tolloo fukki junni papa ji daal di ko koy lankal ci la ko dóoree ba noppi nag daal di koy rendi sànni ko ci toolu dugub naka noonee nag la way takk der yi daal di defee seenub liggéey ba mujj koo teg loxo moom milee di fësal ne moom ak waajuram bu góor boobee mosuñoo neexoo àbb na ko fukki junni mu bañ ñaan na ko tool mu daal di koy lankal gannaaw gi la ñu tegee loxo waxambaane bi daal di koy yóbbu ci kërub àtte bi ba noppi daal di koy nëbb jant bi. ci autoroute à péage bi nag benn camion moo fa daal di ndërmeelu këpp laalaale beneen ndaamaax bu ndaw loolee nag dara doonut sabab bi lu dul dem beeg dikk bu tagatémbe ci boobalee ba rëpp toll nii nag jaaxee ci boobalee autoroute dina doon lu jafe ba tax ñu daal di xalaat beneen yoon bu jëm ci pont wu Kër Njaay Lo. Sénégal ak Mauritanie ñoom nag jot nañu gisee ba xaatim ci lu tolloog juróom-ñaari accord ngir mën a gën a jëmale ñaari dëkk yi kanam waaye ci yooyu lee diisoo lañ ca jot a nas mooy ñu gën a joyanti wàllum yoon ba noppi daal di bàyyi ñi nga xamante ne mooy woy nappkat yi ñu def seen liggéey waaye tamit ñu teg ko ci yoon beneen bi ci des nag daal di aju ci wàllum dem beeg dikk bi ñu gën koo xam ci transport. takk der yi ñu dénk wàllum géej gi ñoom nag jot nañoo dem gisee way takk der ya nekk foofee ca Mauritanie te ñuy aar géej gi ci lu tolloo ko ñetti fan doon nañ tëju ci seen biir ngir mën a waxtaan ak li leen boole jëm ci wàllum napp wala jëm ci wàllum géej ñaari dëkk yooyee nag fas yéene gën a yokkaat seen xam-xam jëm ci wàllu bu ni mel ba ñu xaymaa nag ñi teewe woon boobalee ndaje jëm ci ñaari dëkk yi kenn ku ci nekk jot ngaa yónnee ñaar ci say njaboot ngir ñu mën a teewee boobalee tàggatub yaram jëm ci xeex mboole napp bu jaarul yoon ak sinébar yiy jaar ci géej gi. parti bi ñu gën ko xam ci PS nekk parti socialiste ñoom nag ñoo fas yéene delloowaat njukkal sargal ki nga xamante ne moo nekkoon seen secrétaire général nekkoon seen njiit gën koo xam ci Ousmane Tanor Dieng te mu làkku nag file yoon nag ñaareeli at waa parti bi nag am yéene ànd ak mboolem waa këru Ousmane Tanor Dieng ngir sargal ko foofee ca Nguéniène ak ci Dakar turu Ousmane Tanor Dieng warul fay donte ne nekk fi ba tax na ñu daal di jël benn bërëb tuddee ko ca foofee ca seen kër gi ñuy jàngale ana lan mooy politique foofee ca parti socialiste. nis tuuti ñu ànd ak yéen ci xibaaru biti réew yi nag ñu daal di koy dooreek foofee ca Burkina Faso jamono yee ñu génn nag yëngatu woon na ba jàmm mujj fa amaat waaye fi mu toll nii daanaka dëkk ba dafa yëngatuwaat jëm ci village bi ñuy woowee Na'i Moussi bile village dañ ko daal di songu gannaaw ba tisbaar gi daal di dooxee ca lañ amal booba lay jëf foofee ca Burkina Faso nit ñu bëri jot nañ cee ñàkk seen alal ak seen bërëb bu liggéeyukaay yi ñu daal di yàq ak lim bu takk bu ci gaañu noonu sax lañ ca daal di gisee benn soxna moom itam bokku ci ñi ñu gaañu. ñu jógee Burkina Faso daal dem foofee ci Afrique du Sud gannaaw ay jàmmaarloo yu métti am fa ci fan yi yëpp gannaaw ba ñu nëbbee jant bi ki fa nekkoon seen njiitu réew ñu gën koo xam ci Jacob Zuma ñoom ñi leen nag daal di jóg fipp wane seenub nakar lu ni mel nag mujjee tax ba lu ëpp fukki nit daal di say ñàkk seenub bakken foofee ci Afrique du Sud jàmmaarloo bi mu ngi daal di tàmbale ca aljuma ji noonu la ci lu tolloog ñaar fukk ak juróom benn nit daal di say ñàkk seen bakken ci foofee ca Afrique du Sud ñenn ci askanub Afrique du Sud bi jàmmarloo bi amee dañoo daal di daw ñoom itam songu benn centre commercial ca Soweto ca sud-ouest daal di fay jël lépp lu leen soxal mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal ci safo bi ngeen safo di suivre suñu ay programme fii ci Ken Bëggul TV nis tuuti ñu dikk ak yéen ci doomu borom bàmmeel bi.